asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag bu ngeen gisee sama doom ji ma toogal fan yi ci passé rek gisoon ngeen ay moromam yi mu bokkal classe di jànge CEM Ababacar Sy ñëwoon sama kër def ak man benn vidéo di wax ni dañoo am seen benn xarit bu feebar ñu demandé ko benn demande 3,5 millions ñoom ñu ciy sàkku ndimbal ku leen ci jàppale pour seen xarit bi wér. gisoon ngeen ko ma lancé ko bi ma ko lancé nag l'infatigable Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu nga xamante ni loolu lay bañ a dégg yéex koo dégg sax moo tax muy doog a réagir démb lu ko yëg woo ma tey ni ma na nga jëli madame la maire Mame Ngouda Taxa ànd ak Amina Ndiaye Ngalgou ak ki nga xamante ni mooy Maguette Sow ngeen ànd dem seeti way juru xale bi bu ngeen demee ngeen wax ko ni ko man Abdoulaye Ndiaye Ngalgou 3,5 millions yi dina ko fayal intégralement ñu opéré ko ñu ngi ñaan ci loolu nga xamante ni mooy yéene bi mu ci am yàlla defal nu ba sunu doom ji nga xam ni Batoor la tudd tax ma sawar ci lool ndax sama ñaareel Batoor la tudd nee naa ko am nga sens bi nga bokkee sama ñaareel tur tabarkalla di ñaan yàlla na koy yàlla wéral ci barke yonent bi Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mi yàlla tax mu def loolu benn fistine bu ci nekk yàlla na ko yàlla soppe ay milliards ci barke yonent bi waaw vraiment bëgg nañu li nga def defaloo ko ndayam defaloo ko baayam àddina bépp nga ko defal ndax xale bii ni ko ay waajuram yërëme noonu la ko Tiwaawan yëpp yërëme woon ndax muy xale ba pare am avenir loolu dab ko kon tabarakallahu bala maa jox baayam sax moom dama koy interroger mu santal ñu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ndax ñu la ko defal Batoor ma chérie maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. lay wax ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. maa ngi koy sant di ko gërëm. jërë ngeen jëf mu ngi noonu mu ne na mu ngi lay sant di la gërëm mon frère maa ngi lay ziar. waaw grand maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. looy wax ci réaction Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. non man dama xamoon ni yàlla xam ne heure bu ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou déggoo ci noppam yàlla seen doon day faju man lu ma wéeroon la ba ak sëñ Babacar Sy. yàqim boobu amoon naa ko yàlla xam na ko parce que kii damay tëdd ba xaaju ko di billaahi lazi laa ilaaha ma jug toog di xool parce que sama doom la mun ma ci wax bu bari yaa ngi comprendre kii bu ma sañoon barke alxuraanu karim dara du ko jot. parce que moom laa njëkk am ci doom mu doom joo xam te ne dama ko bëgg trop barke alxuraanu karim xëy na nag yaayam daj na ci coono bu ne fu ne dem na fa pour sacrifier li ci yaayam dajuma ko ci yaayam doon jàmbaar fu ne mu daw jëm fa ànd ak moom dajuma ci kaar bi yaay ju nekk moo sañ a taxawaat ni nag moom doom bu dee taxawee yaay moo naan bàyyi ma dee parce que yaay moom moo toll foofu ci moom waaye kii rek bu doon xool rek Abdoulaye Ndiaye Ngalgou da nga koy ñaanal moo xam lépp lu mu bëgg ci fépp fu dul Tiwaawan ak fu dul Tiwaawan da nga koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal tawféex lépp lu mu bëgg yàlla na ko suñu bopp defal ko ci moom ci daje Seydina Muhammad xamoon noonu man billaahi wallaahi wa tallaahi bi ma wér ni la ba ma ñëw ci Alaaji Mbeng nga wax ak man lii billaahi lazi laa xam ne dina faju parce que man Tiwaawan gi laa fi laa juddoo fi laa yaroo barke alxuraanu karim ma dund lu metti lu tar sama doom ji feebar barke Rasulullah mënu ma daje sa 50 millimètres te man di doon jàmbaar. mbokk yi ñoo ko déggandoo mu ngi noonu Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV Abdoulaye Ndiaye Ngalgou daal amuñu luñ koy wax yàlla lañu lay bàyyeel. yàlla lañu lay bàyyeel yàlla lañu lay bàyyeel yàlla lañu lay bàyyeel yàlla mi tax nga def gis nga ko baayam bii xam nga ni nii muy waxe xol bu sedd lay waxe yàlla na la ci yàlla ruus billaahi wallaahi wa taalaahi politique taxul li tax ma defaat vidéo bi mooy dama ko wanoon àddina pour ñu jàpp ci mu def ko may wanaan àddina ni leen jàmbaari fakk tëdd def na ngir yàlla mais billaahi lu ne la daj ci mu bañ koo filmer mais nag dinaa wanaat àddina ni leen Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moo def lii ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm la yal na yàlla sagal la ci xale bi mu wér ba dellusi ci ay loxo ci barke yonent bi jërë ngeen jëf mbokk yi yaakaar naa ni xàmmee ngeen sama doom bi keroog bi ñuy ñëw ko rek moom laa joxoon kàddu bi nga déggee Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jël en charge seen xarit bi lan nga yëg. contentement di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal te lii mu ko defal defalu ko de ñëpp lañ ko defal parce que ñun toll nañ foo xam si Batoor bu ñu amoon dañ ko koy defal parce que bu ñu yëgee dafa feebar dafa mel ni ñun ndax yaram bu ñu wan ak baax Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal si barke Seydina Muhammad kontaan nañ trop lii mu joxe yàlla na dem ba nekk ay millions yi millions si moom si barke Seydina Muhammad merci.